Dignité Family TV maison de production boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos di ci def 100% cinéma. Yeah les gars, Dignité Family TV forever à vous. Cinéma 100% et tous les matières audiovisuelles en 100%. Allez les gars, boum. tey sama xel si cuuca mbay ne ko cuuca mbay li cakas di war naa commencé dafa cuuca mbay bilaahi man sa cuuca mbay rek amay daan dama nekk beneen cuuca mbay bu sa cuuca mbay Pape Thioukou Pape Thioukou ça va? Pape Thioukou non pas. Ça va? Ah, non mais ça va? Non, ça va le ça. Est-ce que jàmm? Merci jàmm. Man Pape Thioukou man dama toog fee ne si biti. Ma wéet après si laa ne ma ñëw fii nii pour nga wéetal. Xam nga wéetale pour la. xam nga yow boo toogee yow kese après sa xel bi day xalaat lu baaxul. Wax nga dëgg de. Yow moom sa xel du xalaat jàmm. Pape Thioukou naa ne xalaatoo jàmm de yow. mais du si man de man des fois man damay toog man du bëgg a xalaat de. mais après affaire yi moo ñëw si sama bopp de. yow yaa ko indi sa bopp. yow kay yaa indi sa xalaatukaay bopp. yow de musoo xalaat lu baax. yow Zara yow musoo xalaat lu baax. musoo xalaat lu baax. bu ma la bi nga juddoo ba ni nga màggee ba doy ni nga doy. musoo xalaat lu baax. Pape Thioukou nag yàq der baaxul te dañ nekk ci weeru ko c'est pas bon. yow kay moom man yàlla boo ma xamal sax. yow mii. wala boo xamoon mu yàqu. man du ci man xam nga boo toogee yow kese nga wéet. amoo ko ngay waxtaan amoo ko ngay defar. yow boo bëggoo xalaat dara sax des fois idées yi ñoo ñëw ci sa bopp bi. xam nga rek xel dafa réew. heureusement ba tëddoo sax di nelaw. yow Zara musiba rek ngay gént. ay musiba rek ngay gént. Pape Thioukou nag léegi man ñëw ma fi pour nga may waas wala yaa xamante ne. non waasuma la ma teg jën waasuma la de. Pape Thioukou man ni may def neexuma la. waaye léegi lan nga bëgg. te da ngaa booyee sax lii de gisuma ko woon te li nga maye. yow loo foog. dëgg la te booy Thioukou ngay am fii. yow loo foog. ah. da ne ñun paa yi daal duñu kii ay yére booy affaire yooyu ñun ay booy lañ sax laa ñun ay booy lañ. paa yi baax yi yaraamu wala ñu sax. yow man may booy nga naan lan gisoo ak sama mooy Sénégal nii. ndeysaan ak étoile bi nag. je suis fier nag xam naa ne yow moom ngay doon yow moom ngay doon. baal naa la loolu pour la Fouta nga quoi. baal naa la ko mais tey nag moom vraiment da ngaa booya dëgg la. waaye da ngeen teel a yéen paa yi daal léegi ñoom du ñu sol ay yére yu booy maanaam si garam bu yeeg période yu koor yeeg caaye yeeg mbarakis yeeg koppati yi rek ñoom daal dañu war a sol. paa yu baax yi moom lañu war a sol. mais ñu ay paa yu baax lañ ñun ay jantal booy lañ sax la am. xool ma xool regarde xool ma. da nga am lii nañ jantal paa rek nga bàyyi booy bi. non jantal booy li ñu am lii. waaw léegi Pape Thioukou man lan bëggoon ñu foofu. wala du ma sama morom da ngeen am noonu bëggoon ñu foofu. Pape Thioukou yow kër gi maa ngi yow kese nga fi ne. léegi yow waa kër gi dañoo génn. weeru koor gi looy foofu ma bëgg ñu yow loolu du dara loolu du yàqu koor dàq koor kese la du yàq benn koor. foo. da ngaa bëgg ñu foofu. léegi boo bëggee ñu foofu dañuy teg condition. benn condition. condition xam mu may lan. bu ma la gañee. yaa may tàngalal ndox. yaa may defaral ma ndogu. te yaa may yor. ay Pape Thioukou. waaw. ah ba tey baax na.
yaa may yor de. waaw ba tey baax na. te tamit yaa may financé. ah. waaw Pape Thioukou nga bëgg a bëri nag. nañ ko bàyyi. déedéet waa léegi baax na waaw baax na léegi Pape Thioukou léegi nag xam nga loo gis ñaar la comme recto ak verso nu ma amee. déglu ma fii lépp loo gis du ñaar lan mooy recto gis nga yow xam la lii mooy sa problème nag ñu la ñu nekk si weeru koor ba nga naan ay resto bu fekkee ne da nga xel sa lekk da sa xel gi lekk si xamal ni ngay waxati la mi ngi nii sa xel moom du xalaat lu baax lu ñaaw rek. weeru koor gi loo naan ay resto fii. li laa waxati booy Thioukou comme tey booy nga nekkal naan tuuti recto verso la comme boo jëlee kay kanam ak ginnaaw. booy Thioukou bi nag na yem si bu ma solee lii. waaw mais bu ma solee yére kilifa ba ma waxee booy Thioukou rek maa ak yow la. ma ne buñ fa tollee bu boobaa dañuy xool lu ñuy def. Papa Thioukou nga may wax. waaw léegi bu ñu yeggee foofu noonu dañuy xool lu ñuy def léegi xam nga lan la ñuy def. c'est clair. waaw léegi dañuy fo soo ma gañee ma jox la ndogu gérer la li nga wax man su ma la gañee nga feccal ma ñu taas lu nekk nga fecc. foo. waaw ay coca ay catégorie affaire yooyu. yow nag ko yabaate nga nag. nekk na lu may teg sama saat yëpp ay kii nekk ay coca nga may indi. ay xaw ma saat bi nga nga fi wax. Papa Thioukou sa kàddu jiitu na la. pare bu ma jiitoo coca moom boo ko fi naree indi si weeru koor gi ñu bàyyi ko. waxuma la coca bu ñuy naan coca dafa ni ma woon la. yow nan teewoo dara yëkkati sa loxo bi dafa ko man Papa Thioukou defal ko man ni ma def xanaa amatoo ay bët. léegi defal bii waaw yëkkati bii tourné ko comme nii waaw dóoral catégorie lenza nous désirons un homme de fille Astou Binta catégorie lenza nous désirons un homme de fruit banane pomme catégorie lenza nous désirons un homme de ville Dakar Ziguinchor catégorie lenza nous désirons un homme de président Macky Jihad Papa Thioukou Jihad fu mu jiitee ba dëkk kay Papa Thioukou Jihad moo ji yow kon de pertuma de Jihad moo jiite kay Papa Thioukou kay amul fenn la kay am na xam nga lan mooy jihad jihadiste yi ñu def jihad xam nga kay fu mu nekkee fu mu nekk Mali man la jihad jiitewul Arabie Saoudite jiitewul Iran jiitewul Irak jiitewul fenn xam nga ne la ñuy def danga may feccal léegi bu xaaral tempo xam nga dañoo woor dangay xaar ba mu ndogu comme ça nga am force am énergie mun fecc mu yooyu noonu rek yaa ngi xam waaw wax nga dëgg sax waaw nga xam ne damaa woor waaw nga xam nga rek coono gi léegi dañuy bàyyi woor waaw buñ ndogoo bàyyi bu ndogu ba pare incha allah waaw ndogu ba pare ma taasu loolu waaw fecc lu neex waaw waaw incha allah mais nag gañe woo ma de waaw tonton Papa Thioukou na maa la gañe déedéet jihad boo newoon du son ko sax Jihad ban fan tan son ko sax moo tax